jerejeuf mbokk ñi ngi leen di nuyu di rafetlu and bi ak ñun ñi ngi fi ci bayax ak Saliou Mbaye nga xamni tay ji nak la doon lancer li nga xamni mo nek mouvement bi fi ci bayax ci lool rek ñu bayiko mu nuyu Zal ginaaw bu ñu la sargalé ba paré ñi ngi lay nuyu ma ngi leen fay wa ndeen info ak bayax tv di rafetlu jotaay bi ak interview bi ñu gis ci tay don nga taxawal li nga xamanteni mom mo nek ce mouvement don ko lancer est ce que meunañu dikkat tout ci mouvement bi lan mo waral nga taxaw wa mouvement bi dañu def mouvement and liguey jender mo jender dafa xawa am retard dafa xawa tardé depuis 20 ans ñu xol ñu ndaw yi bolé ben couleur bolé suñu dolé ñu tuddé ko mouvement and liguey jender jëndal am beneen vision bu bees ak benn taxawaay bees ñu gis ni tey ki nga xam ni moo nekk Aminata Touré teewoon na ak kilifa yu bari ñu gëj a gis nag lu mel ni ci jandeer tey mën nañu xam lan mooy fooru Zal Mbaye ci li nga xamante ni moo nekk mobilisation bu am solo bi nga xam ne gis nañ ko waaw fooru Zal Mbaye mooy foor jandeer rek parce que jandeer dama fay yàgg juddee fi yaroo fi xamante ak ñëpp séq ak ñëpp jàmm duma tànkawlu kenn duma xeeb kenn ñëpp sama frère lañ ñi sama papa lañ ñi sama rak lañ ñi sama sœur lañ noonu laa ma sa doxee ñoom ba tey jii Zal Mbaye du changé Zal Mbaye mi woon démb mooy Zal Mbaye mi nekk comme tey ba léegi dara du changé man loolu mooy sama option quoi ñu gis ni politique nag nekk na yoon boo xam ni xaw na gudd jafe-jafe yi tamit xaw na métti est ce que bi ngay dugg ci loolu natt nga ko bu baax xool fi nga jëm ak lan gis yoon bi daal natt nga yoon bi fi ñu ko mënee waa dañu wax dëgg la politique moom bonul ni ñu ko defee rek moo bon man sama politique comme la wax dama politicien parce que awma di interet di wax lu dëgg awma interet di naax sama askan man sama askan moom tax a jóg ñoom laay xeexal ñoom laay gëral lu ma si am nag jël taxat naa ndab rek laa si am parce que ku ma xam ne xam ne man duma ko jël ginnaaw man lu ma xas dañ man rek fekk àgg ba duma bàyyi waaw loolu moom xam naa ko si man tey jéego bu njëkk la lan moo fas yéene nekk feuille de route bu mouvement bi non mouvement bi du taxaw amul taxaw ñun ñoom lan moo fas yéene nekk feuille de route bi est ce que am ngeen vision tey ban vision ngeen am non ñun déggoon la am na vision lépp parce que ñun déggoon dara jóbuñu parce que ay Sénégal lañ ay doomu aadama lañ comme nit ñi kon lu lépp nit di am ndamu tànk bu lépp nit di am war nañ ko mën a am parce que liggéey nañ ko si réew mi liggéey nañ ko si doomu aadama yi kon ñun fiñ jëm moom dañuy avancé rek jëm si kanam ba yóbbu jëndeer mu mel ne pari loolu lañ bëgg ñun. pourquoi ngeen porté choix bi nekk président Macky Sall waaw président Macky Sall comme ni ma la ko waxoon rek parce que tamit gis nañ dem liggéey si Sénégal dem liggéey si addu bi yëpp ñëpp teg nañ si bët parce que tamit ñu fi def ñëpp gis nañ ko tandaw la nañ ko may mu def deuxième mandat parce que lim liggéey bi ko bañ ko bàyyi mu def deuxième mandat dina liggéey bu gën a liggéey kenn ku fi yàlla teg xam na ko la mais dama am na xam ne jaru ko waaw parce que tamit nit ki ku fi yàlla teg da kenn nga tamit wax dëgg yàlla dafa liggéey man loolu laa gis nit ñi nit ñaa ngi liggéey entreprise yaa ngi dox ñi ngi fay nit ñi marché ñi ngi dem vraiment loolu mooy Sénégal mais Sénégal du déggee jël benn doomu adama jox ko ay milliards bàyyi ñëpp toog loolu dafay dañ boo gisee gars yi coow di mer loolu moo fi jeex parce que Macky Sall dafa ñëw tëj bunt yëpp ku liggéey lu am ku liggéey ñu fiy coow ñëpp daawuñu liggéey businessman yi rek ñoo xam ne dañoo dóorkat yi ñoo fi ne di am problème di wax mais liggéeykat yi ba léegi ñu ngi ànd ak Macky Sall parce que xam nañ ne ku liggéey mooy am dóorkat yi nag seen bunt fat président daa ñëw fat bunt yëpp c'est que loolu moo nag coow li bari mais yàlla gëmul na loolu te xam naa ne yoon yu jëm nii bu si continué incha allah dina am deuxième mandat dem Naple jiwaat ñëwaat encore waaw gis classe politique bi jandeer ñu ci bëri teew nañ gis nañ ñëpp wuy si la franchement ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi bokk ci APR benn bokk yaakaar ak ñeneen ñi nga xam ñi ngi yor yeneen mouvement pourquoi gisuñu fi ki nga xam ne moo nekk maire u jandeer wala représenté waaw maire moom dem naa fa waxtaan ak moom si mouvement bi comme ni ma la wax rek man moom awma kenn xaj ak seen utuma projet si kenn parce que man noonu laa fonctionné parce que man xamuma ko ma bëgg xamuma ko ma bañ bu may lancé mouvement dem naa fa waxtaan seeg moom tàgg ko yëgu ko mu ñaaral ma si tamit vraiment moom tamit comme
ñu ko appel xamna lo tax ñew mais vraiment xolom ak yeen ñep xamna day ñew mais xamna jot bi mako metti et puis mom xam nga day garder structure position parce que mom lu gëmul nga def mom xamna mère mom mom du turiser mom lu nekk mom lay wax lu nekk sama diko wax lolu mom xamna ko ci parce que gëmul appel mo do ñew ci bi bi xamna lolu la quoi mais du dara sama diko dem parce que man ñep la sax jam ñep la amante jam tay gis nañ ni est ce que am ngeen tay li nga xamanteni mo nek vision ëlëg ak ci biir tay mouvement bi dem de laaj maire ci élection nga xamni ci lañu dem wa affaire maire mom comme loolu la sosu dina ñun ciolay bari mais ñun wax guñu kenn day dem maire wax guñu gën lan ñu dañuy liggéey rek wa loolu ju jotagul ñew guñu ci fini ni président ma soxla ñu fini sun option yépp nañ fexé président gagné premier tour wa après nak lu ñuy wax ñu doko mais fini man sama occupation moy lan moy président gagné premier tour moy sama option fini mais la ñëruma wa vraiment sama liggéey dal vraiment fini lool la visé mo nek sama kanam gessuma xoluma lan xoluma ay wax xoluma man na fini sama vision moy fal matis président premier tour and defar jaller moy tour mouvement bi tay lan ngay lancer ñi nga xamni ñi ngi dëkk ci tundu jaller yépp ñi nga xamni tay ñew nañ dëgë fa né nit tay ñëw nañ ko and ak yow ci liggéey bobu dañ lay lancer askanu jaller rawtina askanu sénégal askanu jaller mënen wax rek moy ñu gëm ci seen bop parce que comme ñoko wax fi rek parce que baykat yi ñi fi ken taxul len napkat yi fi ken taxul len transport bi muy chauffeur yi ken taxul len bana bana yi mairie 4 bi lay yew seen kër di dem dakar luñ nelaw immigré yi ñi ngi fofu Italie Espagne partout dans le monde ci jender tay di leen wa jappal ñun loolu ñuy xex pour bëpp doom jender bu nekk Sénégal ak bu nekk Italie France Espagne yépp dinañ ñëw pour ñu jappo liggéey jender parce que ñoom am nañu projet am nañu ay mébét ñi ngi am seen association yu baax pour bëgg li jëmi jender mais amuñu fuñ ko jaay amuñu ak jappalé mais tamit il faut ñu gëstoon xam nañu ci lañ bok muy mori vraiment lu am jender lu rafet lu jender ñoom la ñu taxaw jender fi ke taxaw ni mais ba légui gisunu ñeen bop ci jender dañ leen wara jappalé ba ëlëk buñu jogé Italie wala ñu jogé Espagne bi ñëw fi tamit dañuy nekkat ci condition yu baax man lool moy sama combat ku neete jender nak fepp la fi ba noto yu jama kër mbir kayar kër Moussa lepp am lu jender kon nañ jappalé immigré yi parce que tamit vraiment jambar lañ ñi ngi bayyi seen dëkk dem ci sadd bi xam nga di def lu net il faut ñu jappalé leen bu ñëwé fi tamit ak nek ay condition bu ëlëk duñu xélal sax delo Italie waaw non man lima wax wala ban leena deureub ken demu simitene bi parce que lepp sama xaar lolu mo naka wax president xamna ministre xamna sama may bop la ken demu demu si parce que president mom ko jaral president mom ko jaral parce que dama am engagement bax na dama koy def il faut ma def ko comme lima ci ibrahim lolu la waxon kene rek mi ibrahim lay moussa saw ibrahim de ko amuñu ken ak problème c'est que nit ñoy tek di wax rek man amu jottu di gessu naar man ba nekké sama yoon duma xol gessu ba sama dama avancer parce que bo nekké di gessu wala di da ngay tardé té man bëgguma ko tardel wa motax man duma amna duma ko jëndi wa man sax lima visé fama bëgg ag fofu lay xol mais lu nekk sama côté ak sama ginaaw xoluma ko wa ibrahim do amni problème amu problème ak kenn wa mi ci yoon ma sama yoon téw bi wara gissé day wax dañuy gissé bu wara waxtan mais man fama jëm kenn duma fa ngay jaar man mom moy zalo ba legi kenn jitewuma kenn duma fa ngay jaar lima am mak liggey sama bop sama xaliss mak mom mama sama yef kon kenn duma top ci ginaaw kenn nama defal ni dañuy and liggey president c'est ay principe ku nek xam sa ci morom ñu and dem sans frère la amuñ ben problème c'est tout mais du len waaw ñu lay gërëm di la sante baax ñu bayyi la nga tag ñi nga xam ni ñi lay sétal waaw maa ngi taggu comme ni ma wax léegi maa ngi taggu gërëm sama SF bi mooy si politique
ak sama SF entreprise ak sama yaay sama frère sama sœur sama soxna ak waay du jënd yépp ak wa baax gis nañ taxaway bi gis nañ jappalé bi ñi sant di gëm vraiment combat bi amatu taxaw nañ fexé jëndel rombu ville yépp rombu village yépp vraiment lool moy sama option nañ ci and liggéey rek jëdde jëm kanam merci beaucoup Yeah, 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 yeah